salaamaaleykum tullahi taala barakatuhu mbokki Mak TV ngeen ngi safoo seen chaîne bi nga xam se ne mooy Mak TV 66 92 seen émission fii réew mi toll góor ñi ak jigéen ñi ñu koy ànd ak Seyda Bintu naaru bagaas naaru faas bari bagaas jeudi bu jot ci waxtu wi Seyda ñu bàyyi la nga nuyoo. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal waa àdduna bi maa ngi leen nuyu di leen ziar ñu ngi fii ci biir Mak TV seen émission li xew ci biir kër yeeg lépp Mak TV 66 92 sëñ Cissé Touré man maa ngi lay nuyu di la ziar ànd ak sama invité bu ñaawal bi soxna Mama Tall dalal ak jàmm ci biir Mak TV di leen ñaan nag ngeen abonné sa partagé bismillah. jërëjëf soxna Bintu ñu ngi leen di nuyu ñu nit di leen ziar di ñaan rek door ci bismillah rahmaani rahim yeggaleeg suñu sago. soxna Bintu ñu jublu ci liggéey bi rek soxna Bintu tey koo fël fu ma fël de wax dëgg yàlla actualité moom bari na. waaw xanaa soxna Mama joxe ci benn bu nga xam ci la ñuy commencé incha allah. soxna Mama fan nga bëgg a ñëw ak nit ñi tey ñi nga xam ne seen ñoo safoo Mak TV 66 92 suñu invité bi di tudd Mama Tall nekk koo xam seen macha allah jigéen ju jàmbaar jigéen ju baax jigéen ju xam société bi ni muy dundee tey jii lan nga ñu indil fii ci Mak TV. soxorante bi ci réew mi. soxorante. ah ki ñaanante bi ci réew mi. loolu dana wax. di reetaan nit ki fekk bëgguloo ko. yi am na ci réew mi. maa la wax lii. di ko ree. te deret a ko lal. loolu fan la ëppee. di waxtaan ak wala nit ci jigéen ji la ëppee wala ci lan. mi ngi ci fépp. bu njëkk rek dañ naan jigéen ñi mais léegi. jigéen ñi wàll nañ góor ñi de. maanaam soxorante ci naka. ndax. waaw soxorante ci anam yëpp ndax surtout jigéen ñi. ndeysaan maa ngi def ci benn exemple am na ku nga xam te ndeysaan sama benn rakk nekk jigéen du baax. jigéen du bañkat. teel a xëy guddee wàcc lañ ko xamee. dafa dem ba sax yàlla xam na ni day ñaw couturière la. ndeysaan doom yëpp alxuraan da leen dugal ñuy jàng. dërëm bu mu am ci alxuraan la koy def. dañoo dem ba moom. fan yële passé ñuy waxtaan ma ne ko da ngay dem Chine jënd ay bagage yu mel noonu baax daal koy bokk sama benn rakk ju baax. dañoo dem ba bi ñu demee Chine ba mu ñëw. dañ ko gëj a may jàmm. façon wax ju ñaaw bu bon bu nekk dem nañ ba ni dafa dajale xaalis jàmbur yi. moom la yóbbu Chine. ba ma ngi ca police ñu jàpp. xam nga soxor mënta weesu loolu. nañu bàyyi ñun jigéen ñi buntu kër yi ñu toog di lijjanti problème mu jàmbur yi. sëñ Cissé ku ci nekk sa biir néeg. mën ngaa xëy suba ba jant sox. di ca liggéey sa li ngay liggéey du pare nañ waxante dëgg. dëgg la am jot baaxut. doomu jàmbur bu nga xam te ne mu ngi nekk di def dërëm tànk ba dajale. ndeysaan dem tukki. indi ay bagage am. commencé gul sax ñu ne day taxawaalu. xaasu jàmbur yi la lekk. moom la yóbbu kii. ñu ngi gendarmerie. ay waay soxor bi pour lan. iñaan bi pour lan. iñaan fankul muur. nit ku nekk li nga war a am bala ngaa dee danga koy am. dëgg la nañ leen gëm yàlla. fi ku fi sa wërsëg jeex dangay dee. ku fi sa wërsëg jeex say siisa dangay dee. gis nga sàcc yi ngay gis nii ñu jékki-jékki di leen agressé ñuy dee ci àll bi xam nga lu ko waral. dañoo sàcc yi fi alalu jàmbur. ñu dem ba seeni wërsëg jeex. oto fil leen ñu dee wala leneen dal leen ñu dee. wallahi azim ku ci sa wërsëg jeex nga dee nañ bàyyi iñaan nañ yéeneente jàmm sa nga xam te ne doom ji nga xam te ne ndayam da koo jur. waaw liggéeyal ko. ndayam liggéey kër baayam. wallahi azim wax ju ñaaw gi wax ju bon gi. promotion la. oto ba ne ca kanam. mooy corne moom la ñuy corne. waaye ba ne ca ginnaaw. kenn faale ko dañ la defaraat toogaay surtout jigéen ñi. surtout jigéen ñi. ak ñama ko war a wax tàppe suñu xol yi mais soxor iñaan iññati iññañi. bay jël yenn baat yi di ko baatale doomu jàmbur. nañ leen xoolaat suñu toogaay. man de jour d'accord ma ci. soxna Mama loo ci wax nag yow. soxna Mama Tall. li nga wax soxorante bi lu koy indi. ma ne ko li nga wax rek laa lay fekk si. lu koy indi. iñaan fu mu nekk. fan la ne. boromam du avancé. parce que yaakaar na ne soxna Bintu mi bu solee cuubam bii. mu rafet lool ci moom jekk lool ci moom. ma toog ak Touré mi. ne ko moom day sànq lee la sol. verte. waaw moom fu mu jëlee bii. xanaa da day cagatu. noonu la ñuy wax. waaw moom am na jëkkër.
moom lañ njëkk a laaj. ñu ne ko amul jëkkër de mu ne waa fu mu jëlee li mu yor fan la jëlee li mu yor yow li ngay njëkk xalaat rek mooy ci góor la ko jëlee ci mbaraan la ko jëlee ci cagatu la ko jëlee te fu mu nekk jamono ji ñu toll ñun dañoo weesul mbaraan xam nga fu mu ne luñ tal ñàkk jariñu amal sunu bopp liggéeyal sunu bopp ndax yaram loo ca teg xam noo ko tegee mu jekk rafet waaye sénégalais iñaane na sax moroomu jigéenam bu ko gën a rafet lu ma ànd ak diw dafa maa gën a rafet waaw dama waaw mais loolu mooy lan soxna Bintu teewam baax na waaw moom lu muy diwoo léegi de day xeesal léegi de day kii fu na yemalewul bëgg-bëggam boo ko gisee mu dawal oto nga ne cagato beeg ko may fan la ko jëlee liggéeyul xëyul gontul su amee waaju baax ju koy seet sax sa xol a nga gudd ndaat pour lan nit ku nekk ak wërsëgam nañu bàyyi nit ñi te xam ne yàlla dafa bind te yemalewul gis nga baaraam yi lu ñu utee noonu la nit ñi utee waaw yàlla lim ma may mayu ko bintu lim ko may mayu la ko ture wala amaana lim la may mayu ko bintu bi waaye bintu dafay dawal rek mama dafa war a dawal oto pour lan boo ko yéenee la mu yor sooba yàlla dina la fekk si nga dawal ne moom parce que bu yoon jeexul wax sul du jeex gis nga borom karaw gu ñuul dara jomm ko waaye iñaan buñ la gisee sax nga belli mel noo war a mel sax am yaram sax xëy am yaram sax ñu ne dafa ëmb di waaw daa ëmb di waaw ëmb boobu ngay dégg waaw fan la ñuy muccee boo toogee quelque temps ñu gis la moom dafa jeex de xanaa daa yàq ëmb ba kese lu waykat bi naan boo taseeg sama noon bi yàq ma noon baaxul yaa gis góor gu baax léegi anamu laajte amatul ci mim réew bu njëkk góor day ñëw bëgg takk bintu mi dugg kër gi mu dendal ñu wax ci bintu mu lu baax amaana sax xamuñu ko ci bintu waaye rek doomoo nañ ko yaa ngi dégg ba bëgg mu dugg ci sëy bi waaye jamono ji dañuy xam ne bintu mi baax na demul dikkul ma nga toog fa mu war a toog yaa ngi dégg du julli di jàpp di wóot di def lu baax di wax lu baax waaye ay noonam gis nañ booy benn Range Rover taxaw fii ci buntu bi ku muy seet bintu man de soxna bintu laa bëggoon takk jabar kan ki nga xam ne yendalul fanaanul du toog waaye ki la koy doy baaxul ma nga yóotu pour mu dugg ci biir këram pour lan gis nga kii ba ko yàlla di sàkk laajul kenn ba mu koy jox ndayam mu ko ëmb ci benn fan ba ci juróom-ñeenteelu weer wi mu metti loolu doom boo xamul nuñ ko bootee teeyal wallaay teeyal munu maa soxore ba bintu mi du lekk lu mu war a lekk da ngay gis ma ñëw ci bintu mu wax ma biiram wax ma bitim ma kaf ak moom réew ak moom génn 2 pas vocal waaye bintu maa ngi ñëw léegi de mu ne ma Chine la jóge waaw moom lu ko may lu mu kii bintu yi nga xam ne bu añee du reer bu réeree du ndekki cagatu gi dox na waaye yow dëmm bi buñ la jamono ji buñ la ji ñu dëmm ji ñu la sàcc jiñ la caga ñett yi rek waaw mais lan mooy problème mi nañu yéenante jàmm te xam ne mama lu mu war a am ala kulli aalin te koy am yéen saa nga gën leen jongo ma loolu war a taseeg ñoom sax ci xew buñ la si xam nga nu ñuy njëkk laaj mama dina ñëw tayam waxuma dara de waaw doo ko laaj doo gëstu si moom laaj na xam dina ñëw wala du ñëw yow bu ñu xamee ne da ngay ñëw rek commencé nañ nu mu soofee nu mu lii parce que buti bu la yàlla may taar bi la yàlla may voile sax waaw gis nga voile sax boo ko jëndee ñaw ko am nga noo ko war a solee wallaahi borom jasneer ba doo la daax sañ waaye yenn saay nga mel ni nga war a mel jekku loolu xeeb sa bopp ba tax na da nga sol jasneer di xool voile bintu nam ko solee nam ko tegee te bintu voile boobu yow la nga solo ko gën a cher fuuf nañu tappe xol yi nañu yéenante jàmm te xam ne nit ki lu ko yaaya bootee xamuloo ko teyal ci moom nit lu ko yàlla may soo ko yéenee rek
léegi balaa yàgg yàlla may daal tens la ci yow la njëkk a dal bala moo dal ci keneen waaye booy soxor di kon soxor yéene néeg la. borom a say fanaan gis nga booy soxor da ngay gën di sonn da ngay xëy di gën di dellu ginnaaw di xëy di gën di dellu ginnaaw di xëy di gën di dellu ginnaaw nga naan waa man du ma def yàlla dañ maa liggéey raba ma dugg dara dugg la kenn liggéeyu la tant que soxor yaa ngi ko yor mbubboo ko sol ko di ci ndekki di ci añ di ci reer wallaay doo dem da ngay toog dañu delloo si xel yi delloo si xol yi yéenante jàmm xam ne lu dul jàmm jàmm ko gën man de loolu laa gis man de su ma déggee sax ñu naan nit iñaane na moroomam man daf may jaaxal parce que man mama du fi ma toog nii ak li tim ma caméra bi déedéet man ku ne yéene naa ko jàmm lu waaye am yéene naa moo tax dama noppal man li ma yàlla may rek laa xool xooluma li yàlla may keleen loolay dëgg. jàpp julli dénk ko sama loxo yi te ñaan ko moom rek kay maye keleen mayewu ku ko jàpp foofu rek noppalu. soxna Bintu iñaan lan moo ko def ci nit. iñaan bi dafa nekk lu nga xam te ne xam naa daal ku mu dal daal xam naa nattu la daal man iñaan moom nattu laa ko def iñaan soxor iññetti iññeññi nattu laa ko def xëy na nattu la parce que doo comprendre parce que dëgg la am na benn mag nee na doomu aadama dañ ko mooñee iñaan xam nga benn mag wax na ko mais nag pas à ce point pas dem bay yàqante pas dem bay waxante lu bon lu ñaaw sa xam te ne sëñ Cissé nit ki boo ko iñaanee loo ko yéene bala mu koo dal yow la njëkk a dal loo ko yéene néeg la borom moo cay fanaan yàlla xam na ko mais nag iñaan exactement mënu ma la ni lii moo maanaam fen man daal xam naa nattu daal la man nattu moom laa ko mën a tudde rek ci gàttal nattu laa ko mën a tudde iñaan lan moo koy def ci jigéen. loolu nag par exemple gis nga bëgg loo jigéen am maman. bëgg loo am bëgg loo am. xëy bëgg téléphone bu cher amuloo ko ñoo fekk sa morom am ko nooy def iñaan da lay dab iñaan da lay dab te gis nga Touré àddina bii ñu ne foo loo sa bëgg-bëgg boo ko yemalee rek noppalu sa bëgg-bëgg boo ko yemalee rek noppalu te iñaanante bi dafa bëri ay façon man xam nga lu ma gën a tuddee iñaanante loo ko tuddee. mooy nit wóolu la ñëw wax la biiram ak biteem wala nga am foo jaar ak moom bés ñëw nga weer ko pour lan man Touré bëgg naa man lu ma wax ak yow wala ma wax ko soxna Bintu mi mu yem sama diggante moom bëgg naa kàddu gu may wax ak soxna Bintu mi bu subaa buñ ma laajaatee ma jaar fa ma jaaroon ndax dëggu man dey ba sama doom bi ma jur sax bëgg naa su ma waxee ak moom tey bu subaa bu déggaatee yi beleen kàddu méngoo kàddu ba ma ko waxoon loolu laa bëgg. man dama jàpp ne ñaanante bi léegi ci diggante wujj yi jigéen ak wujjam fa la ëpp de. waa jigéen ak wujjam moom loolu beneen kaa la parce que jigéen ak wujjam lenn rek moo leen di boole la ca biir néeg loolu doomu la ñuy iñaanante waaye bu nekkoon waa ji heure bu xëyee dagg la mu yor kànnaar ko tegal leen ko fenn wala bu guddee mu dagg la mu yor kànnaar ko ba ñoom ñëpp gis ko mu tegal leen ko fenn barki yàlla ñoom ñëpp ay bëggante maa la wax lii ku ci nekk xam nga lan mooy sa problème lan moo tax jigéen ñi ne la wattunu iñaanante beeg soxorante bi. da ngay gis liggéeyal ma sama wujj moom kat bu fa am dara. da ca suufu naq ba rek. liggéeyal ma sama wujj lii rek la. moom bu fa am dara maanaam nga gis sax léeg-léeg sax nga gis moom sax day jëkkër ji day takk xale bu bees seet bu bees mu ñëw sëy dem sëy ci kër gi yàlla def mu am fa doom nga gis sëriñ koo xam ne dem ci sëriñ na ko sama wujj kat daa ëmb fexeel ba doon ji mu judd. ko gis waaw parce que xam nga loolu ko waral yaakaar na ne bu doom ja juddoo raw doomam ñàkk gëm sa bopp maa ngi wujjanteeg Bintu mi Bintu sama jëkkër gën na koo tax bopp Bintu ëmb na ci kër gi te bu wasi ne ay doomam may gën a taxaw samay doom man dem ci sëriñ yëpp indi lu koy indi mooy soxor iñaan ñàkk gëm sa bopp ñàkk gëm sa bopp waaye liñ naan
doom weeral waaye xamoo kuy weeri. mais man dama gis ne iñaan lenn moo ko indi mooy ñàkk a doylu ci la bokk mooy indi iñaan ci la bokk boo déglu rek faaw nga soxla parce que boobaa sa bët bi da nga koy jël teg ko feneen jëlu ko feneen foo xam ne seen li nit ki am Dëgg la. ñàkk a doylu moo waral loolu dëgg la dëgg man loolu laa gis moo ko waaw indi loolu loolu mi ngi ci ñàkk doylu parce que kii li mu am ndayam mën na ko sëyloo di ko jàppale ca la muy sol di ko jàppale ci dundu kër gi wala baayam posam diis yow rek nga doon cas social sa nday loxom jotul ginnaawam sa baay loxom jotul ginnaawam bintu mi lu mu sol nga yaakaar ne sa jëkkër a ko jënd te fekk na bintu mi ngi nat tekk di sagal jëkkëram ci kër gi di suturaale jëkkëram ci kër gi doguma la yàlla bu la yàlla dog man damaa gis par exemple ci ñaari waay dencante ñaari wujju ñu dem sax ba ci cadre iñaan boobu kenn ki dafa dem ba Inde liggéey wujju bi ci ndox la ko def ndox ba muy sangoo wallah mu sangoo ko nekk jaan oh ba ni ma lay waxee yow nii ci jaan googu ci la deewee moom mujj bi waaw moom wujju bi Sénégal la ci ndox la ko def xale yi jigéen ñi maanaam géej gi ak ñi ma ko sañ a wax léegi xeeb nañ sax sëriñ si nekk ci biir Sénégal dem ba Inde paas xaalis bu bari pour liggéey sa wujj ci ndox la ko sotti ba mu ko sangoo ci la nekk jaan ba jaan ci la deewee ba xam nga nit ñaa ngi ñu bari ñuy gàtt fan te iñaan moo tax soxor a koy def léegi nag boo bëggee noppalu xam nga nooy def man boog sama kaa laa lay wax man lu ma nit gën a bëgg ba mu des jaamu yàlla ma ba ko yow parce que lii moo lay muccal parce que àdduna du benn fan du ñaari fan lépp lu la nit parce que loo ni duma ko def rek am na ku nga xam te taxaw na gën laa capable li da koy def su du ko wàññi dara mais am lu nga xam yow sa ngor du la may nga def ko donc lépp lu la nit gën a bëgg ba mu des jaamu yàlla ba kook moom nga toog xaar yàlla moo lay sauvé de fii la réew mi toll instant bi fii la réew mi boo doon xool iñaan fan la ëppee ci nit ki maanaam jigéen ñi ñoo ëpp jigéen ñi ëñaan ñoo parce que gis nga góor ñi am na détails yu bari yu nga xam te ne lijjantiwuñ ko góor am na détails yu bari yu nga xam te ne xaju ci amul sax temps bi góor mi ngi xëy dem dang-dangi uti ñëw bariwul sax góor ñu ko def vraiment xanaa góor ñi nga xam bu ñu xëy xëcc seen toog di lijjanti ay détails lu kii amal li kii ñàkk mais góor dëggantaan talu sax yenn yi mais jigéen moom vraiment iñaan moom daanaka boo dee xool si jalousie si seen biir la ëpp maman soxna Bintu waaw bul waxati loolu bërëbu liggéeykaay yaa ngi nii léegi bu njëkk dañ naan jigéen ñaay def jigéen ñaay dem ci sëriñ si mais léegi da nga romb buntu kër sëriñ sax nga ne fii ku fi dëkk ñu ne la sëriñ nga ne waa rang gi rangum lan la ñu ne la góor rangu góor la góor ñi fu mu jëm sëriñ sax xanaa kii muslaa la ñu wut rek xanaa déedéet entreprise yi bërëbu liggéeyukaay yaa ngi nii da ngay xëy tëj sa buntu bureau ñibbi soo xëyee suba ñu tegal la fa nen bu ñu xaatim defal la fa naka sudul noonu sa moroomu góor moo la koy teg du keleen bul waxati loolu li jigéen ñi di def léegi góor ñee ci raw maa la wax loolu de li jigéen ñi daan def góor ñee ci raw jamono ji dafa yàqu dafa tas lenn rek moo la ciy mën a sauver mooy nga prudent liñ naan ñaaw njortu baaxul waaye déglu ma liñ naan ñaaw njortu baaxul yenn saa yi am na fu mu baax yenn saa yi am na fu mu baax xanaa xamoon ne jamono ji ka nga gën a wóolu moo la gën a mën a teg lu la metti jamono ji ki la gën a mën a def soo moytu bokk ngeen ndey wala ngeen bokk ko te baay gis nga jamono ji ku la yërëm teg la ci yoon di la jàppale ci lu bari sa bët bu taawee mu fompal la ko jàmbur lay doon ci ñi ma ko sañ a wax ci ñi ma ko sañ a wax léegi mbokk day mel ne niñ koy waxatee sax danga koy ragal ba bu ne salaamaaleykum sax boo doon waxtaan dangay noppi parce que li mu bokk ak yow ñeme woo sax dund ak moom yenn yi mieux vaut nga dem ci koo xam ne bokk ak moom dara jooytu fa wax fa sa biir wax fa sa biti yaa ngi dégg mu wutal la solution mais liñ naan paaka balay rendi sa mbokk koy daas di la tir jamono jooju lañu nekk nit a ngi nekk ci mbedd mi summeeku tàkkali ko xelam jàmbur jug ci àll ba indi ko këram sang ko ba mu set jox ko mu lekk jox ko mu naan
teg ko mu toog waxtaan ak moom ba xelam dellu si waaye jamono ji buñ la seetloo sax nga xaw a furaase sax sa mbokk nan bàyyi leen ko yéene na ko di ak moo ko alalu yàlla la. naan xamoon na ne fii lay mujj ndeyam a ko liggéey. ndayam a ko liggéey te kaay ma wax la rek ndayam lu baax la fi liggéey fii man léegi dama contourné ndayam sëykat la doom dina sëy déedéet jamono ji ñu nekk nday dana sëy loolu doom war a sëy nit ñi yàqal ko nit a ngi jug pour sëy baax loolu ndayam baax baayam baax entourage am baax nga dugg ci sëy duñ la ca baax gis nga bañ lay muur ngay ñëw lañuy def seen débat ba doo toog ci sëy ba ñu naan dafa réew ñu naan dafa dof ñu naan raba ko jàpp fekk na lañ ko def ka ko def ma ngi ca biir famem wallahi azim fi ma bëgg a ñëw rek foofu mooy dama gis ne sa mbokk rek moo la mën a iñaane ab jàmbur moo la iñaane. jàmbur du la iñaane jàmbur amul ci yow soxla amul ci yow soxla boo déggee ñu ne jàmbur ji iñaane na kii xëy na dafa am fu ngeen jaar waaye ki lay soxoree dëgg mooy ki la xam. ki lay teg nattu dëgg mooy ki la xam. mooy ki la xam dëgg te bu asa bu gudd doon bëccëg ba ñu ne la kii la nga weddi ne du moom ñu ngi signalé kat na waxtu wi mi ngi bëgg a jeex macha allah fi nga waxtaan bi neex na lool Seyda Bintou loo bëgg a tàggoo. ah fi mu ne nii xanaa maa ngi tàggoo waaye fi mu nekk nii da doylu ma parce que waaw. émission bi neex na gàtt na aha. waaye nag xanaa ñu jox daje ci ba alxames ak jaam incha allah ci beneen émission yeneen feem beneen waxtaan incha allah xanaa di sant suma invité bi soxna Mama Tall di ko sant di ko gërëm bu baax a baax di sant sëñ Cissé maa ngi la sant bu baax di sant téléspectateurs yi di leen ñaan nag ngeen abonné partagé yi fi day gën a neex waxtaan bi day gën a am solo lépp jëm kanam incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah. Mama looy tàggoo sa kàddu yi mujj. waaw ñu dellu sant yàlla di ñaan nag yàlla wane la waat ñu si jàmm te yàlla bu mu doon suñu mujjantal yàlla kàttan nañu suturaal ñu te lépp luñ fi wax rek bëgg réew mi baax la ñu yéenante jàmm delloo si xol yi delloo ci xel yi delloo si xalaat yi te xam ne nit ku nekk li nga xam ne ñeme woo ko def sa bopp boo ko def doomu jàmm boo ko defee rek noppalu jërëjëf Mama Tall ñu ngi lay nuyu macha allah bëgg nañ kontaan nañ lool mbokk auditeurs yi kontaan nañ soxna Bintou ñu ngi lay jaajëfal sa émission bi neex na macha allah tey jii nag ñu àndal ak yéen ci iñaan ak soxor gi ci réew bu leen fàtte abonné nag ndax lii ñëw a dàq ñu jox leen dig daje jeudi prochain ci waxtu wi soxna Bintou ak beneen invité fii ci Mak TV 66 92